dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News xibaar yu bari la yéen kaay yi xëyee génn ci talaatab tey ji fukki fan ak juróom-ñaar weeru septembre atum 2024 l'observateur gis FMI ci ligne projet bi boobaleb yéen kaay yégal ñu ne recommandation Fonds monétaire international dafa méngoo ak orientation Diomaye ak Sonko mu jëm ci rationalisation exonération maanaam wàññi ñi ñuy baal impôt waaye it yaatal collecte recette fiscale yi maanaam fexe ba ñu baree bari di fay impôt yi ca boobaleb journal yi ñuy xamle ne nguur gi fi ne tey dàq na yokk impôt yi waaye dàq na bépp yokkute ji njëgu courant bi yor bi mi ngi ci li FMI wax ci koom-koomu Sénégal yéegée ñu liy dëgg ci li mu jàppee ay kàcc ci nguur gi fi jóge Aminata Touré ca boobaleb yéenekaay naan bis bu ministre des finances waxee dëgg fi Macky Sall bàyyi réew mi ak fi nu ko joteeg fi nu toll sénégalais yi xam la nuy def CRDP 50 ne rapport FMI bii mu jéggéen nguurug Macky Sall la doon natt maanaam gestion Macky Sall ci boppam la nu épinglé Demba Moussa Dembélé mel ni ku koy dëggal économiste booba ne finance publique yi jafe-jafe yi mu am ak ni mu sooxee Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañu koo doon ci nguurug Macky Sall loola waral ca point actu Aminata Touré di sàkku ci procureur mu accélérer cadence u traque des biens mal acquis reddition des comptes boobu Aminata Touré naan dañu ko war a amal ci nu mu gën a gaawee ma ngay dalal xel yi ne du doon chasse aux sorcières waaye chasse aux addu kalpe ñi nga xam ne dañoo sàcc alalu réew Mimi Touré ne ñooña la ñuy topp Amadou Ba nag bu waxul nañ ko toppit nee na nañu jox ay explication ci dossier financier yu bareeg na mu ko gérer Zahra Iyane Thiam tontu Aminata Touré ca boobaleb yéenekaay ne moom mooy ki rapport épinglé Mimi Touré ca Vox Populi yëkkatee kàddu jëme ci Amadou Ba ne ko bala ngay wax ci nouvelle responsabilité waxal ci responsabilité yu weesu ca l'indépendant Mimi Touré dal ci kaw Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar wax ci tasuk assemblée nationale reddition des comptes bi bëgg ñu baral ciy jéego waaye tontu képp ku dal ci kaw Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye waral laas ni Mimi Touré bouclier bu bees bu Diomaye ak Sonko képp ku songu Sonko ak Diomaye xamal ne balay yegg ca ñoom ca kaw Mimi ngay dal booba jamono ca boobalib yéenekaay sax Serigne Moustapha Sy ngay songu Ousmane Sonko source a ne Serigne Moustapha kay gat sa dëgg la tegal Ousmane Sonko yéenekaay bi ne la ko waral mooy nee na Sonko ba mu faloog léegi da leen a ignoré boole ci bëgg leen a chantage Serigne Moustapha Sy ne ko ñun nag kenn duñu chantage te ñoo ngi lay xaar ci élection législative yi nu dëkkmal Dakar Presse ne moom kay diggante Serigne Moustapha ak Ousmane Sonko xajam na ba yegg ci lool yéenekaay bi ne ci désamour lañ toll maanaam dañoo bëggante woon waaye bëggante googaay ruus Les Échos ne moo taxit Serigne Moustapha attaqué na Ousmane Sonko ba noppi positionné wu la ko waral nee na Ousmane Sonko ba mu faloog léegi faalewu leen da leen a ignoré te Serigne Moustapha ne Ousmane Sonko bu dundee ba tal lii mu tal tey na ma ko sante muccal naa ko ci ay tentative d'assassinat di ay faat yu nu ko bëggoon a faat Serigne Moustapha ne ay ndawi Ousmane Sonko duñu jukki di woote ngir mu may leen audience waaye moom moo recevoirul kenn mu ne nag coow li yépp kenn doo nga ko ci jaaxal mooy président Bassirou Diomaye Faye mi mu jàpp ne nit ku yaru la waaye itam nit ku baax la ku yéene réew mi jàmm Le Quotidien ne waaye moom Diomaye mooma la mu ne audité nañu ko gestion bu Macky Sall Cour des comptes gisagut rapport am Vox Populi moom di ñu yëgal ne pôle judiciaire financier bi tey jii ci suba la ko garde des sceaux ministre de la justice di installé mooy magistrat yi war a amal reddition des comptes xalif général des Tidianes moom règlement de compte la doon def ak yàqu-yàqu yam ci askan wi Vox Populi dellu see noona ci gàmmuk Tiwaawan gi yëgal ñu ne Serigne Babacar Sy Mansour artuwaat na ci yàqu-yàqu yi ci jikko yi waaye itam ndaw ñeeg safaan yi nu nekke bakkan yu bari yi nuy faat Serigne Babacar Sy Mansour sàkku ci kilifay réew mi ñu fexee loola dak lu jëm ci wàllu immigration clandestine bi xalif général des Tidianes ci Le Quotidien di woote assise ne nanu toog waxtaanee ko moom xalifa bi mu toog Ousmane Sonko di ko jébbal caabi jumaay Tiwaawan gi mooy li fës ci xët gu njëkku Le Soleil journal booba ne premier ministre Ousmane Sonko demoon na ca Tiwaawan teewee yi inauguration jumaa ju mag ja la mu wax ca boobaleem xew-xew mooy diggante état ak kilifa diine yi nanu ko formaliser enquête it ca boobale xew-xew la xëy ne Tiwaawan jot na jumaa ju mag gi yéenekaay bi ne liggéeyub jumaa jooja def na ñetti at grande mosquée bu Tiwaawan journal bi ne mujjee nañu ko inauguré keroog premier ministre Ousmane Sonko moo ko teewee rafetlu nag transparence bi ci projet bi projet booba Mouhamadou Mactar Cissé mooy ki ko doxal liggéey bay doxal na koom-koomu réew mi ndax luy tolloo ñaari junniy sénégalais yéenekaay bi ne liggéey nañu ci mu indi leen yokkute ci wàllu koom Sénégal ak wàllu koom l'indépendant na yëfi buñ maywul dana tar lool ndax ñetti at yi war nañu cee fay juróom-ñetti junniy milliards yu teg téeméer ak ñaar fukk ak juróom bés bi la jour jamono jooja di wax ci contrat Azer ak waa Power yéenekaay bi ne ARCOP manu kalaame mbir ubbi na tab enquête di laaj Azer mu jébbal ko protocole renégociation contrat booba ñu tëggaat waa Power xamle ne Azer moo joxe ordre banque Santander mu versé avance su démarrage bi toll ci fanweeri milliards ak juróom-ñaar Les Échos ne contrat booba ñu tëggaat kay cooli fayegul ndax ARCOP ma ñu kalaame ja yëf ya ubbi nab enquête Sayer ñaa ak ñamu àndal sàkku nañu ci Azer mu jébbal leen lépp luy document bu jëm ci boobaleb contrat bi doxoon
amoon diggante Pastef ak ñi mu lëngaloon di allié wam Walf Quotidien mel ni ku naan jeex na ndax Pastef mooma dafay snobé ay allié politique am yéenekaay bi def ci jàngat bi ñu dëgmalee élection législative yooyu l'info naan bu nu mayiwul liste yu baree bari lañu ci am pëccëxoo waaye boobale pëccëxoo journal bi ne parti au pouvoir maanaam nguur gi lay arrangé nguur googa Pastef ngànk yéenekaay bi ne kay jiite seen liste mooy Ousmane Sonko loola danañu ko dëggal ñaar fukki fan ak juróom-ñaar weeru septembre. Direct News ne booba jamono moom PDS ngay toj journal bi ne Woré Sarr ak ñamu àndal ñoo fipp journal bi ne la leen naqadi bokk na ci secrétariat national bi géej a daje 2019 ak léegi bureau politique bi itam 2015 ba léegi dajewuñu ñu bëgg parti bi dellu fa mu nekkoon Woré Sarr ak ñamu àndal ne parti démocratique sénégalais gi di ndonok Abdoulaye Wade kenn du ko def parti yóbbaale ma ñu des te yéenekaay booba di ñu yëgal ne Amath Suzanne Camara APR ak Benno Bokk Yaakaar dañu ko wàcc njabooti boppam ñoo mujjee jug di ko taxaw Fadilou Keita ca booba lépp journal naan gannaaw atelier de partage ba ñu amal ca CDC ñu ngi jëm ci salon des investisseurs président Bassirou Diomaye Faye moom enquête ne New York la jëm ci njeextalu ay bés bi week-end bi ñu dëkkmal journal ba ne dana teewee ji assemblée générale des Nations Unies ñu taxaw foofa ñun tey ñaanal leen kenn ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.